Jambar production cosaan te ñëw anu saxla jërëjëf Père Bécaye ñu ngi lay nuyu bu baax tey nga ñëw ci bis boo xamante ne Makan Mbengue moo jël bis dara jaale ko kenn koo xamante ne yaakaar naa ne ñun xale yi mujjee ñëw ci làmb xamuñu ko muy docteur Alioune Sarr yaakaar naa ne dégg nañ ci taarix ñu ne làmb tey bu demee ba mbër bëree jot sa reliquat ginnaaw yàlla ak moom la ci li nga xamante ne indi na ko ci làmb ban gis-gis nga ci am ak tey lan ngay waxaat ñi nga xamante ne ñooy njabootu làmb. jërëjëf di sant yàlla bu baax xam naa ni mbër bëre jot reliquat sax daana am waaye yenn saa yi da daan indi gàllankoor loolu lañ ko waxee mais mbër yi fi bëre yëpp mënunoo bëre te duñu am jot seen reliquat waaye am na ci ay combat yoo xamante ni mbër bëri na jotul reliquat am système boobu nag moom moo ko fi jëlee président damaa kontaan li ma kontaanal mooy Makan Mbengue li mu def parce que tuddee Alioune Sarr drapeau mu bàyyeekoo ci kër Gaston Mbengue loolu feddali ko lëre la parce que relation Alioune Sarr ak Gaston Mbengue bokk na ci lu indi làmb tey jii ak ni la làmb mel làmb melul woon nii bu jëkkoon làmb daawul fees ki yenn fees yi bi nga xamante ne nii làmb ji soppeeku na dafa daan am nu mu daan demee ay mbër dëgg ñoo daan bëri pour làmb mën a fees ay champion dëgg mais président Alioune Sarr daf fee am changement yu bari du rek affaire buñ xool rek affaire reliquat mais jox gëdd mbër Alioune Sarr daf ci joué champion d'Afrique yi fi am Alioune Sarr daf ci joué champion CEDEAO yi fi am Alioune Sarr dafa joué tournoi CEDEAO yi am Dakar ñu ko doon organiser Alioune Sarr daf ci joué Alioune Sarr dafa joué ci développement wu làmb dafa joué aussi ci avancement làmb Alioune Sarr bi mu fii nag bu dee 1,5 million nit a koy fayeeku bariwul ñu koy fayeeku mais bi Alioune Sarr ñëwee làmb dem na ba yegg bi mu fiy jógee làmb yegg na 100 millions ça veut dire que am na lu mu fi def projet am bokkoon na ci arène nationale tey jii ñu ngi nii ci arène nationale projet am bokkoon na ci fédération ñu ngi ci fédération ndegem fédération bi après son départ la am mais arène nationale bi bin koy defar mi ngi taxaw donc il a beaucoup joué léegi nag mu jëm nag ci Makan Mbengue mi ko tudde lamb man keroog bi papaam Gaston Mbengue di tudde lamb Alioune Sarr maa ngi fi boobu président Alioune Sarr mi ngi dëkk avenue Malick Sy man ak ñoom Gaston yëpp ñoo fa ànd këram Alioune Sarr doon un gars intègre discipliné du wax bu ma doon jàpp un homme d'état dama koy jàpp ci Alioune Sarr parce que Alioune Sarr danoon na koo xamante ne ni bu doon day wax li xew ci lamb lépp te lu doon nëbb la kon lu bari feeñ na ci wàllu reliquat ci wàllu licence ci wàllu yu bari ci wàllu organisation il a sauvé beaucoup de journées yoo xamante ni dañu waroon a fiasco mais yooyu yëpp Alioune Sarr sauvé na ko léegi nag ñu dem ba Makan tudde ko lamb joo xamante ay Eumeu Sène moo koy bëri loolu tam beneen affaire la parce que Eumeu Sène bi muy nekk bi ñuy wax Eumeu Sène champion d'Afrique bi ñuy wax Eumeu Sène champion CEDEAO yooyu yëpp Alioune Sarr da koo fekkee bi Eumeu Sène di nekk équipe nationale Alioune Sarr daf koo fekkee kon bu ñu demee ba son combat bi nga xam ne bokk na ci combat yoo xamante ni combat yu mu gën fonk la parce que dañuy wax ni mi ngi en fin de carrière Alioune Sarr ñu tudde ko kooku sant yàlla la léegi lenn la Eumeu Sène nekk na roi des arènes lan moo ko dese jël drapeau président Alioune Sarr. nee na raaya bu ñu mës a teg ci làmb moom Eumeu Sène jël na ko. moom léegi bii moo ko dese. Ada Fass it balaa moo bëgg a dem di jëlee ji roi des arènes. bii na ko jëkk a jël. raaya bu am solo la ci carrière am. kon donc ñoom ñaar am nañu combat ku nekk am na ambition wu gagner drapeau président Alioune Sarr Makan Mbengue la ñuy félicité ndax Gaston fa mu tëdd yàlla na ko yàlla xare àjjana xolam sedd na. ci li nga xamante ni Makan def na ko ndaxte Makan gën na réconcilier waat famille lamb gën na def loo xam ne da gën a dëgëral diggante bi moo tax tous les amateurs la presse ñëpp war a ñëw dimanche pour fekke Alioune Sarr ñu sargal ko Makan Mbengue def ko mu doon ci arène nationale loolu am solo la. jërëjëf Père fi ñuy ñëwaatee mooy Eumeu Sène ak Ada Fass nan nga gisee ci état de forme yi ak ñoom ñaar nan nga leen gisee. waa gis naa leen Eumeu Sène nag dafa relax. dafa relax parce que mooy yoon moom mooy mag am na expérience yàgg naa bëre donc fi ñu toll combat am ak Ada Fass waru koo jaaxal ak lu ci mën a am dooley bëre nag ak lu ci mën a am Eumeu Sène il faut mu jàpp lees Ada Fass xam nga ci début ba dama doon wax c'est le combat de Ada Fass ay si gaaw dem wax Eumeu nga Bécaye li muy wax yooyu xamul noonu sama digganteeg Eumeu xam nga lamb ji des fois da ngay dem ci mbër di ko wax ci nit
fekk na ko boo xamoon boo xamoon doo wax comprendre nga. Eumeu Sène mais combat bi combat Ada Fass la. Eumeu Sène def na lépp nekk na roi des arènes daan na am na ñoo xam Eumeu Sène daan na 5 roi des arènes 5 fois bokk roi des arènes. Eumeu Sène daan na Bombardier 2 fois daan na Balla Gaye 2 fois daan na Sa Thiès dëgg la bi muy daan Sa Thiès nekkatul roi des arènes mais yàggul loolu kon donc daan nañ 5 personnes yoo xam yor nañu titre roi des arènes kon donc lu muy wutati lan lay wuti li mu day gunge xale yi rek Ada nag moo bëgg nekk li Eumeu ndoon na ko ñafe ndaxte mbër mu ndaw moo fiy jële mbër mu mag waaw. Père Bécaye bu njëkk dañ doon wax ni Modou Lo mooy mbërëm ñëpp ne Père Bécaye Modou Lo la faral Modou Lo la bëgg ñu dem ba Modou Lo perte couronne bi ñu doon wax Modou Lo la faral ñu ne léegi Père Bécaye Modou Lo la contre. waaw loolooy làmb xamuñu 80 du ma wax sax 80 waaye daal mën naa jàpp ne 40% wala 50% ci ñi faral Modou Lo maa tax ñu faral Modou Lo maa tax ñu xam kan muy Modou Lo maa tax ñu bëgg Modou Lo bari na mais xam nga boo demee ba jël mbër defatoo ko mbër nga def ko leneen lu dul mbër te mu doon roi des arènes ci mbër nekkul roi des arènes ci xam-xam nekkul roi des arènes ci imam nekkul roi des arènes ci football nekkul ko feneen lu dul ci làmb mais bu daanoo da ngay xam ne falang daanu na waaw man lan laa leen def ba ñu wax ma loolu xamuñu ko sax boo leen ko laajoon duñ ko xam wala li may comment gi nga commentaire yu neex yooyu may commentaire boo daanoo mais Modou Lo bi mu daanee gars yi yooyu laa doon commentaire waaye est-ce que booba neexoon naqari woon na leen da leen a neexoon ba mu daanee Eumeu ma commentaire ko daf leen a neex mu daan ñeneen ñoom amaak ñoom mu ñu neex léegi bi ñu ko daanee mais Sa Thiès lay commentaire lu neex parce que moo def lu neex après nag boo ko demee boo toogee si kër ga ne may kii dafa contre wax ji quoi mais nag maa ngi lay yëgal de du dara ci ñoom nag loolu ñuy wax noonu naan dama ko contre yooyu bu leen ci jàpp du dara bu dimanche ñu changé xalaat waaw. Père li nar a yàq làmb est-ce que bokkul ci Franc ak Balla Gaye àdduna bépp bëgg ko ñaari structure ku nekk téye benn mbër. da ngay wax ñaari structures yi ñoo ko bëgg a yàq. jàmbaar ak alburax ñoo nu bëgg a fontoo da ngeen di wax ak ñoom. bu na ko kenn tëgg buñ ko mënu tëgg beneen waaye jóge fële tëgg ko mais ku nekk bokk benn mbër loolu fan la am bu jëkkoon mbër daawul nangu loolu pourquoi mbër di nangu loolu léegi. pourquoi mbër di nangu loolu mais xëccoo nañ fii ñoom Petit Mbaye ñoom Gaston ñoom Luc Nicolas mais xëccoo moo mbër mi ah pour lan nga mbër bi di nangu nga moom ko léegi nag ñoom bu nu nangoo promoteur yooyu moom leen ñu sa 100 millions di nelaw fee mais sa affaire la seen affaire la te mais bu nu fonto wax ko waa jàmbaar ak waa alburax waaw mais kan mooy nekk le perdant ci ñoom ñaar le grand perdant ci ñaari mbër ñoom ñaar ñëpp c'est des perdants parce que boo fa nuy mujj bu nu daaw juboowul ku nekk day wuti benn combat ñu yàqal amateurs yi yàqal lamb ñi ngi yàqal lamb ñi ngi yàqal amateurs yi Balla Gaye jóg na nee na soxla na Franc moo man Franc te ñëpp xool Franc ni mu mel neexuta man mu ne mënu nga ñu ne nañ leen boole jàmbaar bokk Franc alburax bokk Balla Gaye mais ñi ngi yàq lamb lii daawul am ci lamb waaw Balla Gaye Franc Sa Thiès ban combat moo ci gën a neex mais xam naa ne waa Guédiawaye wóor na ma ne Balla Gaye Franc leen gënal parce que seen waa jaa ngi doog a jot couronne bi nag di bëre boo xam ne dara wóoru ci yooyu day xaw a doy waar te xam nga Franc fi mu toll nii moom daam fu mu toll du ñeexu ñeb may nag maa ngi léegi làmb laa lay wax de Sa Thiès mën naa daan nit ku ne Sa Thiès mën naa daan ko ne te bu góorgóor la carrière am dina gudd mën na gën a gudd carrière magam bu dee ñafe na ko mën na ko gën a gudd mais fii ñu toll Balla Gaye moom nag Sa Thiès di daan rek moom xolam dina sedd waaw moom dafa boot rakam fi ñu toll nii voilà ñu dégg ñu ne Sa Thiès jël na couronne roi des arènes mais xale yi lay bëreel Diop 2 Liss Ndiaye ñii ne loolu day yàq làmb c'est-à-dire léegi à partir de Sa Thiès seen fédération moo war a jóg ni léegi kaay leen ñu xool problème mu roi des arènes nañ leen ko xool ñu légaliser ko Sa Thiès roi des arènes la à partir de Sa Thiès ñu ne léegi roi des arènes jeex na mais fédération bi duñ jël responsabilité bi mais te dañ ko war a jël ñu ne roi des arènes jeex na léegi li fi des mooy kaay leen ñu régulariser ko ñu def ay tournois ñu xool kan moo fi man ñu jox ko tamit loolu tam dafa jaadu
waaye mënunoo toog ni ñaanuma ko yàlla sama yoon newu ci bu Sa Thiès bëre woon ak Diop 2 daan ko Diop 2 day nekk roi des arènes Liss Ndiago bu dee moom la day nekk roi des arènes day nekk roi des arènes parce que ñoo ko tuddee roi des arènes te xam nga ni boobaa teen affaire bi kon dootul safeeti nan valeur bi mu waroon a am Yékini roi des arènes xam nga kenn du weddi Balla Gaye roi des arènes xam nga yooyu day leer Eumeu Sène ñu ne roi des arènes Eumeu Sène ku ko daan war ngaa mën a nekk roi des arènes Modou Lo ñëw daan ko ci Modou Lo lan waroon a freiné. père idée bi ma amoon mooy mën nga nekk roi des arènes tey booy bëre ak mbër moo xamante ne tey joteegul ci roi des arènes nga bañ a teg sa couronne. mais booy promoteur bay bëgg lu neex ci làmbam ba tax danaan man sama làmb combat royal la loolu doo ci mën dara promoteur ba moo naan combat royal la mais xam nga ni Sa Thiès bu bëreeg ñeneen ñu bokkul ak ñu nekk ci kaw ñu bëgg koo tuddee roi des arènes bu boobaa valeur roi des arènes dootul amati njëriñ. maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di sant jërëjëf. Jambar Production cosaan te ñëw anu saxla